jàll ci beneen conflit muy diggante Israël ak Hamas ak waa Hezbollah bi ci gën a fës nag fan yi moo di diggam ak waa Hezbollah tey jii rek Israël dundati nañ jafe-jafe lool seen digg ak waa Hezbollah malgré am na bakkan yu bari yu ñu faataat ca Liban waaye gis ngeen image yi aéroport Ben Gurion la ca Tel Aviv capitale bu réewum Israël la Hezbollah sànni ay roquette mu dal fa nii gis ngeen ko nii ay roquette la Hezbollah sànni tey ci territoire bu réewum Israël mu jural leen jafe-jafe yi te dégg ngeen léegi itam xam naa bu noppee daa leen ko yeggee fi ñu lamin itam di wax yeneen jafe-jafe yoo xam ne itam am na ci territoire bu réewum Israël yoo xam ne itam roquette ak missile balistique yi waa Hezbollah sànni tey moo ko daal di jur ay bombardement yi Israël itam yoo xam ne defaat na ko ca Liban juraat na ñaar fukki ñàkk seen bakkan 20 morts armée Israël kon moo amal ay frappe yu bari ci benn région fële ca fi nga xam ne moo di ca Liban jur na lu toll ci ñaar fukki bakkan yu rot ci ñooñee nee na waa armée Israël daal nee na am na ki ñaari ñoo xam ne ay membre la ñu ci Hezbollah loolu kon di firnde itam ne Israël ma ngay wéy defi ñaawte foofa waaye tam Hezbollah itam ña ngay wéy di leen teg ay coona kon léegi moom leer na c'est officiel Donald Trump kon nekk na 47e président bu réewum Amérique daal di jiitu Kamala Harris bi mu doon xëccool lu xaw a takku sax moom nag Donald Trump nekkoon président bu réewum Amérique 2016 ba 2020 ginnaaw bi mu ñàkk ci diggam ak Joe Biden daal di nag takkuwaat ñëwaat ñu daal di koy falaat kon moom gañe na am na lu toll ci 277 grands électeurs ci foo xam ne 270 rek bu ko amoon kon daal di jàll ndax Amérique moom noonu la élection yi di demee auditeurs yi Mouhalim info ginnaaw bi nga xamee nag élection yi daal dinay wax nañ kon résultat yi daf ci am benn état boo xam ne dañ faa tuumaal Russie ne kon daf caa dugal ay loxoom ba élection yi na mu waroon demee kon dimu ko daal benn secrétaire d'état bu état bu Russie kon moo daal di xamle ni ki nga xam ne ñi nga xam ne kon ñoo di waa Russie ñoo daal di signaler ay menaces daal yoo xam ne kon jàpp na dafa daal di kon indi jafe-jafe sécurité élection yi mooy joxe ay fausse alerte ni daal dafa am benn bombe bu nekk ci benn barab foofee ci Russie ba tax na kon ñenn ci askan wa nañu waroon dem gën na kon dem voté ji loolu mënta nekk bu ngeen déggee grand électeur nañu bay di ko laaj mooy grand électeur mooy état bu nekk dafa am lu ñuy wax ay grand électeur état yi nag tolloole wuñu ko état yi day am 8 yi am 30 yi am 50 ça dépend ci état bi nu mu toll rek noonu lay amee grand électeur léegi nag grand électeur yooyu noonu ku gañee ci état boobee rek yaay moom grand électeur yi mooy tax ci Amérique nit mën naa ëppale ay xob cay wot waaye doo gañee élection ndax mën ngaa gañe lu mat juróomi état am ca ay grand électeur mu toll ci 20 wala 25 kenn gañee benn état bu mel ne Pennsylvanie jël 30 grand électeur fi nekk kon daal di waafale lépp kon état boo gañ état bu ci nekk soo ko gañee grand électeur ya fa nekk yooyu la ñuy jël nag su ko defee yow ñu wàññi ko léegi nag grand électeurs yi dañuy wax ne ku njëkk am 270 gañe nga au total toll nag 500 léegi nag ku njëkk am 270 500 yi quelque la sax 500 yi ëpp na mais ku njëkk am 270 rek yaay gañe léegi nag Trump moom am na ci 277 moo tax élection ya woon 2016 ba muy gañe ba muy falu Hillary Clinton moo ko ëppaloon ay xob ci ay bot mais nag nombre grand électeurs yi la ko Trump ëppaloon moo tax mu gañe foofu la kon place bi nekk kon daal jàppale ne Trump daal dinay gagné élection yi te sax Trump sax mel na ni moom lu bokkul ak grand électeurs yi moo daal di itam ëppale ci ay xob ci réew mel ne daal lépp ci réew ma kon mel ne daal di voteel kon gagné na nekk 47e bu président bu réew Amérique léegi nag ëllëgu guerre bi dox ci diggante Ukraine ak Russie moom bu fekkee la mu waxoon am na jàpp na kon yàggatul waaye nag diggante Israël ak waa Hamas moom Trump mel na ne ku tar la ci bañ yoo xam ne bañ na ko palestiniens yi te bu fekkente ne kon loolu lay wéyal jàppale na kon guerre bi mën naa gën a tar foofee ndax bu kenn réer a mbir ne Trump moo njëkk a jël capital bu réewum Amérique yóbbu ko ca jëlee ko Tel Aviv yóbbu ko ci Jérusalem Est boobee ñu bare bari faatoon nañ ci lépp rek ngir daal ak mën a tooñam rek moo ko ci dugaloon